Cheikh Tahiru Dieye ku baax la woon radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin dëkkoon Ndar ger Ndar daaw di jàngale alquran ay njabootam ñoo ngi ger Ndar ba tey benn sëtam sama wóllëre la sëñ Mbay Sadeex Fall Cheikh Tahiru Dieye dafa daan di jàng muqaddamatul xidma di ko jàng ba bis mu jógee Loodo di ñibbi ger Ndar ci waxtu 1h bëccëg 13h ñëw ba boori ko xam léegi ñoo ngi ko tuddee lycée Seydou Nour Tall mais lycée Faidherbe la tuddoon moo dox digganteem ak dex gi tali bi moo ci dox muy dox wuti pomme sundoone pour Moustapha Malick Gueye pour mën a ñibbi ba mu àggee ba niveau boobu ca la gis ñëpp taxaw moom sax mënutul bouger ñëpp doon ay statut ku doon def nii noonu nga def ku téenoon noonu nga def oto yi dawatul taxaw nit ñi position bu nga doon def rek ci instant T boobu ci instant i boobu ci nga taxawee ñëpp taxaw moom mënul yëngatu waaye mi ngi am conscience nit ñëpp ngi taxaw mu seen benn naar bu njool di wàcc pom bi di ñëw sol grand bu baxa kaalo ba bët yi di fay naar bi ñëw mu koy xool naar bi ñëw ba ci moom taf ko ci dënnam déy ko ci noom daan ko man la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu naar bi waxee loolu di jàll rek mu yuuxu bu mu yuuxu gis ñëpp di geesu bu gis oto yaa ngi dawaat nit ñaa ngi dox ñëpp geesu ko ci yuuxu bu mu yuuxu ndax boobu tam suñu borom bi dafa téye woon jamono daf ko téyeloon jamono pour xew-xew boobu góor gi jàng salaatu taalibe xaadir la woon lii Abdou Ghafour Thioune xam naa dana déglu kii bi yal na yàlla yokk fanam yokk yërëm sama xarit la sama wëllëre la waaw ku baax la ñu ànd tase góor gi jàng salaatu soo ko fekk mi ngi yoroon benn sac bi muqaddimatu xidma moo ci nekkoon salaatu ala nabi rek daaw di liggéey te dem na ba nga xam ne xidma rek daaw di jàng koroog bu mu feebaree njabootam yi am ñeewant ci moom bi ko yóbbu hôpital daf leen bu leen ma yóbbu bàyyi leen ma fii rek waaye ñu am ñeew ndax feebar nu mettee ñu yóbbu ko hôpital koroog bu mu fa fanaane bu ñu yeew ibbi néeg bi yëpp ay salaatu ala nabi lañ ko def ci nekk ci muqaddimatul xidma ci la wàcc waaw ndax feeñ na sambaay dafa bëggoon salaatu ala nabi lool gannaaw ismu jalal basmala fatiha latif dafa naa salaatu dem na ba dundam yëpp salaatu ala nabi lool saa yu ñëw mën ma sama jàmbaar bi loo ma indil ma jël benn salaatu bu nekk ci muqaddimatu xidma jox ko waaw mu ne ma salaatu boo ma jox def naa ko téeméeri junne waaw saa yu pare mun ma indilaatal ma beneen salaatu sama waa ji sa salaatu yi daa neex lool de moom taalibe xaadir la woon waaw mu ne ma jox ma beneen salaatu ma jox ko gis nga koro bu ñu taxee man Abdou Ghafour sëñ jàng salaatu boobu mu dafa jéeg saa tudd yàlla daan ni xool leen góor gee sol lu weex taxaw xool leen leer yàlla gi nu muy demee ba ci juróom-ñaari asamaan di wàcc ba ci suuf asaar sax la wax di wàcc si ci moom di def leer gaa ngi def nii te leer bi boo ko xool dama xam ni salaatu ala nabi rek lay def bu ma geesoo ñu xool ko man ko kii sama waajur la de mu ne kii mooy kaay ñu dem ñu nuyu ko ñu ñëw di ko nuyu balay góor di wax mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad moom loolu daan do allahumma salli ala sayyidina Muhammad daal di arrêté taxi rek gaaw tudd daf ñu nuyu rek gaaw tudd ndax bëggul woon xam naa ñu wax te mu wóor ma ne salaatu yi nekk ci xidma bokk na ci li ko yóbbu ci daraja jooju waaw dafa am benn kilifa gu mag bu ñëw seet si ma di ma laaj tasu masu waaw bu ma ko waxee man que da nga ciy boole mu biin bi nag ndax mu gën a doole ndax 4484 la tasu masu soo ko àddee 4484 la waaw du ñuy wax ni bokk na ci secret yu gën ñu mag ci salaatu ala nabi ndax soo bindee Muhammad nga def arithméologie del gi 4 la nga wàcce 4 mim bi 40 la donc 4 plus 0 soo defee arithméologie 4 la mu doon 44 xablonk bi 8 la mim bee 40 la 4 plus 0 dafa lay jox 4 soo xool dafa lay jox 4484 waaw mooy dashu masu mu ñëw man ko sëñ bi de yow yaa ngi muy bëgg delloo 20 ans ci gannaaw man ko man ko bul sonn mi ngi ci biir muqaddimatul xidma jëla salaatu sàngam nga xool daf ci tombé net 4484 waaw kon lépp loo xalaat ci turu yàlla yi rek man daal gisaguma tur
gis naa ci biir muqaddimatul xidma wallahi alazim wallahi alazim wallahi alazim te gëstuma ko yëpp de waaye ci li mu ci jot a gëstu gis naa ci téeméeri talaasim yoo xam talsam yoo xamante ni benn boo ci wax feeñal nga sunu secret borom te wallahi alazim waaw benn boo ci wax feeñal nga sunu secret borom loolu nag mooy feeñal secret nag waaye yii ñuy wax ndeysaan am na yeneen yu gën waaw kon loolu moo di lu ñu doon barkeelu ci muqaddimatul xidma